baax a baax waaye liñ ci bëgg a yokk ci lu gàtt rek li ngeen wax dafa am solo mooy ñun dañoo andi projet politique ñëw teg ko ci charte première bi li mu wax mooy démocratie conquête pouvoir ci jàmm ak dal ak li constitution permettre wax ak Sénégalais yi jaay leen projet buñ ko gëmee bu ñu demee fa ñuy tànnee su dee doy nañ leen ñu tànn ñu jaaruñu ko ci voie militaire wala beneen voie sëriñ bi li xaw a ñuul ci mbir mi rek mooy bu dee ay nit dañoo jóg taxaw ne nag diw du egg fa ñuy tànnee foofu la problème bi nekk bu ay nit jógee ne jàpp nañ ni ànd naa doole te askan wi ànd naag moom ba dinañ ko faqatal ba du egg fa ñuy tànnee foofu la problème bi yëpp nekk bu ñu bàyyee ñëpp ci seen teef ñu egg fa ñu war a yegg Sénégalais seet ki leen doy ñu tànn ko coow du am waaye ne yor naa sama justice te dinaa faqatal kii ba du egg fa ñuy tànne te lim bu takku ci Sénégal su ma ñemewuloon yàlla sax dinaa ne su ma ragaloon yàlla sax dinaa ne li ëpp ci Sénégal ne ñun gis nañu suñu bopp ci lii foofu la coow li yëpp nekk moo tax amrihi d'accord naa ci baaligu amri maa yaftahi llahu linnaasi min rahmatin fala mumsik ay yooyu na yóbbante incha allah dimbali ko am na bu yàlla ne di nga egg bu soobee waxul nag moom a jàpp boo nee di nga egg incha allah bu ne itam bil naa nit xéewal jëm ci moom amul kenn ku ko mën a egg incha allah bàyyi xel loola bàyyi xel yàlla soobee ma dolli la loolu jërëjëf nga daar loo ko nga jërëjëf xam ne nit bu ne woon tey di nga dee te sa bakkan war a faayal alal kenn mënu ci dara kenn mënu moom balaa egg si sa fekk dëgg la na la dal dëgg loolu la ma doolee la ko ñun nag duñu ay sëriñ yi tëju rek yor suñuy kurus yi non non dañuy suivre actualité dañuy suivre actualité il ko faram-fàcce ngir yu mel nii moo tax parce que am na fu bu fa réew mi tolloo ñun ñooy génn arbitre ba pare nag fexe ba li ñuy wax ñu bañ ci fusal benn par ndax kat kii toggal la xamoo kan la de def na ku ñëw nga ne sama xarit lay te mu dëgg yàlla noonu ay bor lan waaw xaritoog ñëpp rek ku yàlla te noonu jàpp lii mooy cëru nitu diine na lu nu seex lu nu mën a wax si am lu nu seex loo xam ne dañuy wéx sax xam nga mbiri portable bu amaana ñu bari ñu ngi koy dooree mais c'est juste que dama bëgg a wax ne rek am na yàgg nañ jëw leen xam nga ku ñëw di la bàyyi loo xel bëgg sa sac xoolal mu awa sa portable moom dafa tëj dama ne man bënd yi xam nga man ku yóbbu koote rek yëgu moon ne sax dafa tëj nga ne ma déedéet lii waroo ko yor donc yooyu ay bor lañu yoo xam ne ay bor lañu defalee daf ñuy marqué jërëjëf lii ma la wax nii yóbbaaleel yooyu rek bu soobee yàlla yàlla rek fi nekk laa sa bopp lu sotti rek yàllaa ci nag lu sotti yàllaa ci nag gis nañ ay fir aw laaj bay fi jaar Afrique du Sud kenn xalaatu loon prisonnier 25 ans ne mooy dinawal bëti politique ay njàngale yu yàlla jàngale lu tax nit ñi diñ ci bàyyi yàlla Yusufa ku yàlla ne da nga yegg di ngeen ku mu ne doo yeggee doo yegg incha allah ngi leen di gërëm jërëjëf leen sant jërëjëf asalaamaaleykum aywa